salaamaaleykum wa rahmatullah. yaram maa ngi leen di nuyu bu baax mbaa di leen ziar mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax macha allah yal na yàlla dolli tawfeex bu baax. dañuy ñëw rek ci tabixa yi ak sarax yi, tàmbalee ci Souleymane Dieng muy laaj lu jëm ci wàllu tabixa ak li ci aju ak kumba si yaakaar naa noonu la ko laajee. bu ko defee ci Souleymane bi kon moom ni mu ko xamee tabixa bi macha allah dafay nekk safara, étoile bi nag di nekk étoile bi nekk mariix. tabixa bi dafay nekk safara, étoile bi di nekk mariix. bu ko defee kumba étoile bi dafa nekk kumba tabixa bi dafa nekk hawaa yu, étoile bi moom nekk otaaridu. bu ko defee kon sarax yi nga xam ne war nañu ko def ñoom ñaar comme di mu posé question bi moo tax ma boolee ko noonu. sarax yi dafay nekk kumba mën na utiliser tàndarma, mën na utiliser kaamilu alxuraanul karim pour sarax. Souleymane it mën na utiliser mburu, mën na utiliser sondel pour sarax. waaye bu boobaa Souleymane buy saraxe pain dafay jël 22 mburu wala 22 sondel wala sax 22 paquet biscuit, mën na ci yokk paquet biscuit. noonu lay saraxe, loolu lay génne sarax. kumba bu fekkee dafay génne tàndarma dafay génne 50 kilo exemple, wala 50 libre wala 50 genn wàll libre, waaye chiffre 50 boobu daal lay jël. même tamit ci kaamil alxuraan noonu la, mën na ci yokk tamit siyaada. noonu la bu defee loolu yàlla mën na def sutura ak jàmm bu baax a baax. ni mu posé question moo tax ñu répondre ko noonu. keneen ki ci topp liñ ma jox dafa demel ni dese naa leer. maa njaay rek la def, dese na ma leer ba xam lu mu bëgg a kii noonu. xam naa su ko mënee préciser waat question bi dina tax ñu gën ci mën a ñëw bu baax a baax. ki ci topp macha allah yuusufa kan moom tabixa bi moom dafay nekk moom tamit naar yu safara, étoile bi nekk mariix. moom yuusuf moom laax baax na ci saraxam, ceebu yàpp baax na ci saraxam, mburu mi ma wax léegi tamit baax na ci saraxam. mais bu moom dafay jël chiffre 7 wala 8 wala 9 wala 3 yooyu su fekkente ne moom la génne ci sarax yi dina baax lool ci moom, dina yombal mbir yi lu bare bare. su situation bi taree ci moom ba jéggi dayo nag mën na ko multiplier, comme bu fekkee dafa jëloon mburu di def 9, bu fekkee dafa am situation mu tal mën na ko multiplier par 9. par exemple mu def 9 fois 9 wala mu def 7 fois 7 wala mu def 3 fois 3 pour génne ko lu toll noonu ci sarax. dina ko amal njariñ lool incha allah ci kàttanu yàlla. donte 3 fois 3 moom bu ko defee sax ci nekkul 9 la ko yóbbuwaat, waaye lu mën a xew daal moo ngo bu ko defee étoile bi dimanche bi Yuusuf dafay génn incha allah. étoile bi dimanche bu nekk alhamdulilah 1 heure benn yoon boobu lay génn. lundi dafay génn lundi bu nekk dafay génn 10 heures après 10 heures 17 heures. mardi 7 heures lay génn après 7 heures 14 heures. mercredi bi moo ngi génn 11 heures après 11 heures 18 heures. jeudi bi 8 heures après 8 heures 3 heures. vendredi bi 12 heures benn yoon boobu lay génn. samedi dafay génn bu soobee yàlla 9 heures après 9 heures dafay dellu si 16 heures. kon loolu mooy li nga xam ne mooy ñaari li ñu mën a indi. xam naa ñu yem foofu ba beneen yoon incha allah ba suba.